asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 coupe du monde bi dal dinañu koy tirage Sénégal dal dinay xam ay adversaire am ñi mu war a dajal ci coupe du monde boobu nga xam ne ñu ngi koy amale ci États-Unis Mexico ak foofu la di Canada match yu rëy na xew na ca voilà am na ci match boo xam ne moom xam naa ne ñu bëree bëri yàkkamtuwuñu ko woon muy France dal di jot revanche am ci kanamu Sénégal loolu xew na de xam naa li woykat bi di wax rek xamoon nga ni daañu daje voilà mu ngi noonu France moom bu dee ne da doon xaar Sénégal ngir jël revanche am tey ji am na li nga xam ne mooy chance France ak Sénégal gars yi tesewaat nañu te nag mooy doon match bu njëkk bu Sénégal war a football ci coupe du monde boobu la te nag du match bu rëy boobu képp la Sénégal am yeneeni match yu rëy voilà bu ñu xoolee tirage bi jamono bi voilà lu toll ci fukki poule la ak ñaar dinañ ci ñëw léegi résumé leen ko maanaam ngeen xam ku ne ana kan ak kan la war a dajal ci lu gàtt waaye Sénégal daal match bi nga xam ne moom la ñuy ubbee compétition am mooy digganteem ak France coupe du monde bi nag ñu ngi ko war a amal diggante 11 juin jàpp li nga xam ne mooy 19 juillet maanaam fileek boobu suñuy xayma daanaka ci ay juróom benn weer lay toll ñu war a jouer li nga xam ne mooy coupe du monde boobu war a xew ci États-Unis Mexique ak Canada léegi nag Sénégal mu ngi war a bokk poule ak France Norvège ak ñi nga xamante ni ñoo war a jógee ci play off yi maanaam kenn moo war a ñëw complété loolu léegi nag ñooñu ñan la équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax Irak Suriname ak Bolivie mooy ñetti équipe yoo xam ne kenn ci ñoom moo mën a génn ci play off yooyu ñëw fa dal di mottali groupe bi voilà kon mu ngi noonu Irak Suriname ak Bolivie voilà kenn ci équipe yi nag xam naa ne bu dee qualifié na ñëw fii itam dafay nekk rek li nga xam ne mooy ak néew gi doole ndax fi moom ay ponkali képp a fi nekk même Sénégal sax fi mu ne ay mbiram jaaxal na ko xam naa bu ñu doon xool poule bi gën a métti ci li nga xam ne mooy compétition bi voilà bii moom duñu ko sori muy Sénégal France Norvège ak ñi nga xamante ni ñoo war a complété si groupe bi le léegi nag li tax mbir mi dal di métti mooy France yéen ñëpp xam ngeen ne fukki at yi weesu ba fii ñuy waxee ak yéen dafa bokk ci top équipe yi foofu la ci Europe voilà maanaam ñaar wala ñetti équipe yi gën a dëgër ci Europe ci la bokk ndax coupe du monde 2018 moo ko jël France avant loolu fekk na final na li nga xam ne mooy Euro 2016 compétition bu ñëw rek dina ca fes Euro 2016 France dafa dal di dem ci li nga xam ne mooy final ba li nga xam ne mooy coupe du monde muy compétition ba ca topp 2018 mu dal di koy ñëw gagné beneen coupe du monde bi ñu amal ci atum 2022 foofu la di Qatar France dal di demaat ci li nga xam ne mooy final bi équipe la boo xam ne suñu xoolee at yi weesu voilà gagné na fiit bu yàggul li nga xam ne moom la ñu tuddee Ligue des Nations voilà équipe la boo xam ne jamono bi Europe moom gars yi dañu koy moytu te nag sax dafa am ay ponkali joueur ku ci mel ni Kylian Mbappé nga xam ne jamono bi moo nekk meilleur attaquant ci Europe wala bokk na ci les meilleurs kon ku am équipe boobu voilà boo tëddee nelaw it waroo yandoor kon Sénégal am na liggéey bu rëy a rëy ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobu la waaye nag loolu doyul mu dal di amaat Norvège bi nga xam ne foofu la Erling Haaland di footballé Haaland yéen ñëpp xam ngeen ne jamono bi bu ñuy xool Europe moo fi dàq dugal wala bokk na ci ñi fi dàq dugal kon da ngay gis ne maanaam dugalkat yi gën a xarañ ci àdduna wërngal këpp muy diggante Mbappé ak Erling Haaland ñoom ñaar ñooñu le lañ boole ak Sénégal léegi nag ne Sénégal fexeel nag xool nooy def ba génn ci lii mooy problème bi gars yi compétition bu métti la boo xamante ne Sénégal jàpp na ni bii mooy doon bu gën a métti bu mu am depuis 2002 ak léegi ndax booba it groupe bu métti la ñu amoon waaye bu ñu xoolee ci diggante bi poule yi ñu fi am yëpp bii leen gën a métti ndax ay ponkal la ñu dajale te nag mën nañu jàpp ne attaquant yi dàq dugal ci àdduna wërngal këpp la ñu jox muy Mbappé ak kooku di Erling Haaland France moom dañu am jaar-jaar xëy na Norvège mooy doon ki li nga xam ne mooy gan ci ñun voilà te Norvège ba woon ak bii duñu benn ndax Norvège bu am Martin Odegaard voilà ay joueurs yu ponkal la ñu am yu mag yoo xam ne booy xool seen équipe yi da ngay gis ne ñu ci bare bari ci ay top club la ñu nekk voilà ñoom Charlotte wala di Atlético de Madrid maanaam ñoom manqué wuñu dara équipe la boo xam ne xam nañ ne li leen indi fii ren du ay caaxaan ndax équipe la boo xam ne gëj na dem ci li nga xam ne mooy coupe du monde jege na ñaar fukki at wala ëpp na ko sax kon kooku caaxaan indi ko fi voilà équipe bu mat sëkk lañu yor ci jamono bi la Sénégal war a xool nu muy def ba génne ca France moom Sénégal xam ngeen ne am fu mu jaar ak moom 2002 biitu Pape Bouba Diop muy match boo xam ne moo ubbi woon compétition boobu la Sénégal dóor France tey jii rek waxtaane nañ ko foofu la ci États-Unis voilà bi nga xamee ne ñu ngi def li nga xam ne mooy tirage bi voilà dégg nañ fa turu Sénégal ak dóor ya mu dóoroon France mu mel ni loola moom ba tey ji àdduna fàtteeguñu ko kon lu ni mel bu dal di amaatee maanaam da ngay gis ne ñii di waa France xëy na ñoom dinañu ko def revanche voilà Sénégal kon mu ngi noonu am na liggéey bu rëy rëy waaye nag ñu gëm ne rek war nañ ci mën a génn ndax am nañu gone yu am xarañte voilà ba ñu am complexe rek gëm suñu bopp na seeni mag defoon voilà te jamono boobu France ñu ngi amoon ay joueurs yu mag ñoom Marcel Desailly ñoom Barthez voilà ñoom Patrick Vieira ñoom Thierry Henry Trezeguet voilà ak ñoom Zidane France googu de jamono bi voilà moom la ñu amaat rek mel na ni joueurs ya fa nekkoon ay ponkal la ñu woon Sénégal ñoom El Hadji Diouf voilà ñoom Pape Bou Diop defi pexe ba génn ca jàpp naa ne bu ñu defee fulla ji ak fayda ji ak jom ji war nañ ci mën a génnaat te ne dinañ ko xalaat Norvège voilà wax naa leen ko ak Erling Haaland ñoom Martin Odegaard ak yu ni mel Bolivie bu dee moo génn wala Suriname wala Irak ku mën a doon ci ñii ñi le voilà bu ñëwee fii dafay doon rek ba bëy ci biiri bukki ndax équipe yi fi nekk yépp ay ponkal lañ yoo xam ne ku leen ci téye ku ne dina taal leneen lu dul naan dafay dijjanti ab ticket wala ngir jàll ci deuxième tour
léegi nag su ñëwee ci li nga xam ne mooy match yi nga xam ne maanaam mooy yeneen poule yi bokk yi nga xam ne tirage nañu ko bokk na ci Mexico bi nga xam ne bokk na ci dëkk yi dalal compétition bi moom mu ngi nekk ci poule A Mexico la ñuy am ak Afrique du Sud Corée du Sud ak benn équipe bu war a jógee ci play-off yi ñëw dal di compléter li nga xam ne mooy poule A. poule B ñu am fa Canada Qatar ak Switzerland mooy Suisse voilà ak benn équipe bu war a jógee ci play-off yi dal di ñëw compléter li nga xam ne mooy groupe boobule. groupe C Brésil la ñu am Maroc Haïti ak Scotland voilà mooy Écosse voilà Haïti ak Maroc nag xam ngeen ne gis ngeen ne coupe du monde bii weesu moom voilà dal dinay def jaloor yu rëy dem ba li nga xam ne mooy demi-finale foo xam ne Afrique mosuñ fa yegg Maroc googu bi yoon Brésil la ñu ko booleel Haïti ak Écosse gëm naa ne Maroc moom dinañ ca génn xëy na Brésil moo ko cay sonal waaye yeneen équipe yi gëm naa ne moo leen war a mën a gagné voilà ngir génn ci lii di poule boobule. groupe D ñu am fa lii di États-Unis d'Amérique bi nga xam ne dafay dalal man moom itam compétition bi Paraguay Australie ak benn équipe bu ñuy xaar mu jógee ci play-off yi. groupe E ñu am fa Germany mooy Allemagne Curaçao Côte d'Ivoire ak Équateur li mooy groupe E. groupe F ñu am fa Netherlands mooy Pays-Bas wala Hollande Pays-Bas kon moo war a am Japon Tunisie ak benn équipe bu war a jógee ci li nga xam ne mooy play-off yi. Tunisie nag xam ngeen ne équipe la bu yàgg a dem coupe du monde xam na Afrique bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu teew ci coupe du monde moom la dafay dem rek waaye nag mosul génn poulam lii mooy problème mu Tunisie ñu xool ren ba xam ndax dina ci génn. Pays-Bas la bokkal poule moom Tunisie ak Japon ak beneen équipe bu war a jógee play-off. groupe G Belgique Égypte Iran ak New Zealand wala mooy Nouvelle-Zélande lii mooy li nga xam ne mooy groupe G Égypte am na liggéey Belgique la ñu ko jox waaye nag yeneen équipe ya ca des war na leen mën a dóor génn ca voilà kon mu ngi noonu Égypte Belgique la am Iran ak Nouvelle-Zélande. groupe H Espagne moo fa nekk ak Cabo Verde mooy Cap Vert gii rek ci Afrique nga xam ne ren lay soog a qualifié Saudi Arabia wala Arabie Saoudite ak Uruguay foofu nag gis naa fa match bu neex diggante Espagne ak Uruguay kon mu ngi noonu groupe H la Espagne Cap Vert Arabie Saoudite ak Uruguay voilà Cap Vert moom itam fii mën nañu ko jàppee aw bëy rek ci biir bukki ndax équipe bonkal la ñu ko jox voilà Arabie Saoudite mii jarul xeeb ndax mooy benn équipe bu dooroon Argentine ci coupe du monde bi weesu te moom nag moo bokk ak Cap Vert poule Espagne bi nga xam ne jamono bi moo lëmbee Europe ak Uruguay. groupe I waxoon nañ leen ko léegi France la Sénégal Norvège ak benn équipe bu war a jógee ci play-off yi. groupe J ñu am fa Argentine mi champion du monde Algérie Austria mooy Autriche ak Jordanie lii mooy li nga xam ne mooy groupe J. Algérie gars yi am na liggéey moom itam dafay faral di dem ci coupe du monde waaye nag Argentine lañ ko jox Argentine bu Lionel Messi Autriche bu David Alaba ak Jordanie. groupe K Portugal la Ouzbékistan Colombie ak benn équipe bu war a jógee ci play-off yi. Portugal moom fii xam naa ne xëy na Colombie mooy ci benn équipe bu ko fi war a mën a sonal moom it mën na ci génn. groupe bi ci des mooy groupe L England la mooy Angleterre Croatia Ghana ak Panama voilà mu ngi noonu Ghana kon mën nañu jàpp ne liggéey bu rëy la am ndax Croatie moom ku ko am ku ne boo tëddee waroo nelaw waaye nag Angleterre bi nga xam ne gis nañ ko at yii li nga xam ne mu ngi koy def final fi li nga xam ne mooy Coupe d'Europe digganteem ak Italie ñàkk ko ñëw final waat encore équipe la boo xam ne temps yëpp mel ni am na lu muy yot ngir teg ko loxo voilà tey jii ñu jox ko Ghana bi nga xam ne moom itam équipe la boo xam ne dafay faral di def jaloore ci Coupe du monde waaye nag jamono bi ñu jox ko ay ponkal ndax Angleterre ak Croatie lañ ko jox waaye ak ñii di waa Panama. lii mooy équipe yi nga xam ne kon dégg nga maam ñoom la ñu dal di tànnee ci li nga xam ne mooy tirage boobule ku nekk xam nañu kon kan ngay dajel yenn groupe yi nga xam ne matagul la koy mottale mu ngi jógee ci li nga xam ne mooy play-off yi te yaakaar naa ñeent poule la wala juróom yu complété gul Sénégal moom bu dee moom ay mbiram maanaam ñi ko xamante ne ñoom la ñuy xaar kenn ci ñoom dal di koy mottale waxoon naa leen ko léegi mooy Bolivie Irak ak Suriname kenn ci ñoom moo war a ñëw yeggale li nga xam ne mooy poule boobu waaye fu ñuy jaar ak Haaland ndax am nañu défense bu ko téye wala défense bu téye kii di Mbappé gars yi seen gis-gis ci commentaire